Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.
xomaag moo tax bàyyi kala woote màggal gi la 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 bu jimite woote màggal gi suma baata silla borom diwaan yow la danga ba moo demoon xomaag kala woote màggal gi moo daanu kay nek diwaan ci la kala mooy sa baay woote màggal gi me daw me Bamba ah lan woote màggal gi la la illallah la la illallah la la dangay am lu baax yow bay kara yaay jaamu Bamba woote màggal gi waay ñibbise woote màggal gi ku ma toppate ni sax ci la diwaan defal ni la kay ndek diwaan woote màggal gi woote màggal gi yaa daanu woote màggal gi wir oo metti na yaa metti na yee woote màggal gi Bamba yaa fa kaburu bi kaburu ba woote màggal gi moo daan tabal nan ko neegu lëndëm Bamba moo fa daan woote màggal gi moo daan lëndëm Bamba moo fa daanu woote màggal gi moo daanu kenn góor yabula kenn góor yabula kenn góor yabula sarsara yabula dawme yabula yeye yabula sankara yabula dundu jawal yabula yeyen tolofu yabula limbal wara yabula limbal wara yabula limbal were yabula dundu jawal yabula atara yabula tiyen golo yabula dundu jawal yabula sartara yabula tiyen golo yabula sarsara yabula galwaya yabula la ilaha illallah woote màggal gi mu ñibbise woote màggal gi
Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.